yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti inna alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa xabibina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa asxaabihi zawi ridwan wa tamkin ayuha almustamicuuna al akarim mustamicuuna al izaa jàmm ji info nuxayikum taxiyata al islaam taxiyata al aruba salaamun min allahi aleykum wa rahma wa baraka mbokki auditeur auditrices yi mbokki internet yi ñi ngi leen di nuyu nuyób lislaam di fas yéene waxtaan ak yéen ci seen émission yi nga xamante ni jàmm ji info fàggul na leen ko ci kàggu mag ñi tey ñu commencé ci mag mu baax magum islaam magum diine ñu koy wax a cheikh saadu abihi cheikh saadu abi sharif xayartu kaana sharifan nasaban laxat xafida alquran alkarim kama darasa alxadis rasulullahi jadduhu wa usulahu wa furuahu wa taxasana alcalaaqa baynahu wa bayna masaayiqi turqi zamanihi sharqan wa garban kaana radiyallahu anhu ruuxahu qad taallaqa bi rasulillahi jadduhu wa aqarrahu sallallahu alayhi wa sallam maa wahabahu min juhuudi alxaalisa xarisan ala hadi jaddihi ida araada allahu an yahdiya abdahu yahdihi bilbasaa'iri walmusammayaat karasa xayaatuhu fi ixyaai ddin muxaqiqan qawluhu taala min almuminina rijalun sadaqu ma ahadu aley nekk na moom cheikh saadu abi sharif ci askan mokkal na alquran jàng na xadiisu maamam jàng cosaan baag banqaas ya rafet relation digganteem ak diggante sëriñu jamonoom yépp ci soowu ak penku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko may ko ci farloom gu mu farlu ci ak jàpp gu mu jàpp ak bëgg gu mu bëgg maamam ay may yoo xamante ni ñépp gis nañ ko Cheikh Saadu Abi yàlla daal su bëggee ci ab jaamam xéewal da koy gindi gisloo ko yoonu njub mu am ay tur yu bëree bëri ak mbaax saxal dundam gépp ci dundal diine dëggal waxu yàlla yi nga wax ni am na ci ñoo xamante ni way gëm lanu lanu waxante woon ak seen boroom bi mu leen wax alastu bi rabbikum ca aalamul xayb ndax duma seen boroom ñu ni balaa ankay bi nu wàccee fii aw nañ ci yoonu njub bi nga xamante ni moom la leen yàlla teg kii mooy Cheikh Saadu Abi waaye nag mbokk yi ñu barkeelu ci li nga xamante ni moom la wax maamam ndax kàggu mag ñi lañu wax ñuy nuyu kilifa info jàmm ji info ñëpp ak mboolem personnel bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñu ngi nuyu tamit jullit yi ak fépp fu nu mën a nekk Cheikh Saadu Abi nee na ahlan bi shahril mawlidi shahran nabiyal amjadi ata bi saadil asaadi xayral wala muhammadi nee na xéewal ak ndam jot nee na ak dalal ci juddug yonent bi nga xamante ni ñëw na ak mbaax saadul abi mi ngi kañ maamam moomu nga xamante ni mooy xayrul wala muhammadi ngën ji mi ndeef bushra hanihan ya rabia qad qassaka al mawlid rafia bil mustafa najmi shafi hashimil muhammadi nee na mbégte ñeel na rabiul awal
weeru gàmmu nee na yàlla jagleel na ci yonent bi may yu kawe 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 biddiw bi nga xamante ni mooy ramu jaam yi ki nga xamante ni ci giir Hachim la bokk ki nga xamante ni mooy sangi jaam yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Saadu Abi ni sama maam laay woy xat fii laylatil ithnayni laax badrun huda najmul falaax yahdi ila daari najaax akrim bihi min muhtadi nee na yonent bi mi ngi judd ci bisu altine mi nga xamante ni ndax sallallahu alayhi wa sallam innahu huwa rahmatul ilahi al muhadata lil xalqi bal huwa al barakata rizq wal wafaa lil wara yàlla bi mu bëgg gu mu bëgg ak bëgg gu mu bëgg moo tax mu tàng ci leeram bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàng ci leer yonent bi bind nu ci mu ni mooy aji gindi ji moom yonent bi ila daari najaax ku ko topp kërug àjjana nga jëm kërug texe nga jëm akrim bihi min muhtadi képp ku roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na teraanga ñeel na la kañ naa la ca fi nga teg sa tànk foofa la wa waxtul ilaa il amin qad sataxa nuurul mubin wartax iwaanul lain kisra bi izil ahmadi nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dee ñëw ci àdduna yàlla dafa indi ak leer goo xamante ni dane tay guddi gi dafa mel ni bëccëg iwaanul kisra muy péew kisra bi nga xamante ni am na ay junni at lu tolloog fukk ponk yi ko téewoon ak ñaar dafa màbb mu ni ngir lan teraanga gu mu teral yàlla gu mu teral yonent bi wa qatra aw isnay achara xallat bi shahril aza taajal ula wajhul aqam salla alayhi muhammad yi nee na fukk ak ñaar ci pays yi nga xamante ni mooy ponk yi téewoon nga xam ne junni at taxaw na ko dafa màbb ngir lan teral gu yàlla teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama maam mu ni wa farisun qad xamadat niiraanuha lama raat dawlatuha taqattaat bi baxti haza al mursidi nee na faris da doon amoon safara woo xamante ni dafay tàkk na junni at mais ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo dafa giim gisatuñu sax fa nekkoon ca safara nekk ndox fa nekkoon ndox nekk safara bi baax si haazal mursidi ci gindi gi nga xamante ni yàlla gindi na ko indi ko ki nga xam ne mooy aji jubal ji mbindeef yi wal anbiya axbiru bi baasihi wa bishiru kulluhum qad zakaru miqdaara daaka al mawlidi yonent yi ku nekk ñëw nga bégal yaayam Amina ni ko yaa jur ngën ji mbindeef ñépp ku nekk kañ nga Amina ku nekk xool nga barke bi nga xamante ni moo wàcc ci àdduna inna rasulullahi atal maxbara fa qaala salaamu alayka daaral muminin inna insha allah bihum laaxiqoon wa xattamuhu lmuxyi rafaat bi hada almaani wa sifaat kam lahu min mujizat fa ma lahu min adadi nee na judd gu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na mu juddoo na ca nekk ci ay kéemaan sax nee na mënuma la ko wax kenn mënu ko wax loo ca wax rek nee na dangay am loo xamante ni danga ko cay bàyyi mu ni minha algaraib alfiaal minha alajaib alfiaal dallat ala daka alkamal almurtadi lam tajidi nee na am na ay mbir yoo xamante ni dafa tumuranke sax ci wax ak yoo xamante ni dafa tumuranke ci gis yu am loolu dafa tegtal ni ko kii ñëw aji mat la mooy ki ñu tànn ki nga xamante ni dootul am ci àdduna sallallahu alayhi wa sallam minha salaamul xajari minha sujudu sajari minha infijaaril kawsari azban furatan bil yaddi mun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ay kéemaan yu mag ndax xeer nuyu na ko jël na ay xeer ñu ne salaamu aleyka ya rasulullahi mu sànni xeer ya rek mu nekk bomb nekk comme ay bomb minha sujudu sajar garab yi ñëw nañu sujootal nañ ko moom sallallahu alayhi wa sallam indi fi jaaral kawsar teen yoo xamante ne demoon na ba déy mu ñaan ci rek mu commencé ball ndox ma ball azban furatan bil yeddi téye na tàng na ndox moom sallallahu alayhi wa sallam ñu jox ko ndox mu tuuti ba mu téye ndox ma def ko ci tenqam rek ñaan la muy ñaan rek ci baaraam yi mel ni ay robinet yoo xamante ni dafay kii ñëpp naan ba màndi mu mel ni ay robinet yoo xamante ni dafa ubbeeku
minal baxiiru xas shaka nee na gëléem ga tawat na ko lahu dhi'bu xat xawaa gëléem gi dafa am ku ko jënd gëléem bi mu jëndee gëléem gi daal di koy liggéeyloo di ko liggéeyloo ba gëléem gi màgget mu dem di ko jaay benn boucher gëléem gi daw ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di lur daal di sukk mu ni kii de dafa am kum may booleel ñu ni ko kum lay booleel mu ni boroomam mu woolu boroomam bi mu ñëwee mu ni ko gëléem gi kat dafa la kalaame mu ni ko lu ma kalaame mu ni nee na da nga ko jënd mu bayal la di la yoral di la guddil di la bëccëgal dem ba màgget nga bëgg ko trahir jaay ko kooko jooy fa la wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah mu ni lahu dhi'bu qad haka nee na till ga moom tamit ñëw na ñaan tinu ci yonent bi ndax rëbb ba da koo jàpp dem ko jàppee mu ñaan ko tinu ci yonent bi ne ko damaa bàyyi ñaari doom damaa bëgg mu bàyyi ma dem nàmpal leen ñëw yonent bi garanti ko mu ne nàmpal leen ñëw al jizu xanna ëkk tàndarga nga xamante ni moom la yonent bi salaam doon wéeru ba jàkka ja ba muy defal jàkkaam ja ba jàkka ja pare ba mu demee ba placé wu dem ca mihrab ba dañuy tëdd ba guddi dégg ndax ëkk tàndarga da doon jooy ngir taxali ko yonent bi shawqan ila muhammad yi ndax nee na sopp gu mu sopp rek sama maam muhammad sallallahu alayhi wa sallam kam li hada al mustafa min mujizatin ma xafa nee na yonent bi am na ay kéemaan ay xarbaax ay kéemaan yoo xamante ni nëbbuwul yoo xamante ni tey nee na bu ma ko doon wax tey jii dama koy mën naa kaa wax di wax ba jant bi sotti du jeex waaye daal wol imaamu shurafa sama maam mooy ki nga xamante ni mooy kilifa di njiitu ñu tedd ñi wal karimul muhtadi mooy ñi nga xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi am yoonu njub di sa jaar moom mooy sa royuwaay sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi defe naa ni mbir mi dinañ ci dellusiwaat ndax Cheikh Saadu Abi li mu way maamam wayu rëy la ñuy nuy ñëpp di ziar ñëpp di leen ñaan tamit ngeen abonné ci seen site bi nga xamante ni mooy jàmm ji info salaamualeykum wa rahmatullah yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti